بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu islaam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib, tey war a tolloog sunu jotaayu fukk ak juróom. ba tey ñu nekk ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal nañu ko. tey ñu ñëw ci benn ñaan boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne wax nga ko ci bis bi téeméeri yoon, kenn du indi yawmal qiyaam lu ëpp li nga indi wala lu gën li nga indi, lu may koo xam ne da koo wax lu ëpp téeméer, maanaam dafa la ëpple ci lim bi mu ko wax. loolu mooy subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne subhanallahi wa bihamdi dafa nekk benn tudd yàlla boo xamante ni bu am doole la wala bu foor la. jàngoon nañ ci ginnaaw mu bokkoon ci ñi nga xam ci baat yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf koo bëgg, muy ñaari baat yoo xam ne dafa woyofoon ci làmmiñ waaye dafa diisoon ci jëf wala dafa diisoon ci peese, muy subhanallahi alazim ak subhanallahi wa bihamdi. tey mu ñëw nag indi benn bi rek di wax ne benn bi ku ko jàng ci bis bi téeméeri yoon, yowmal xiyaam bis boobu kenn du andi lu ëpp wala lu gën li nga andi, lu mooy koo xam ne dafa laa ëpple. maanaam ci misaal, ki wax téeméeri yoon ak benn moo ko ëpple, waaye ki wax téeméer ak fukk, ki wax téeméer ak ñaar fukk moo ko ëpple. kon loo gën di dem rek noonu lay demee. waxoon nañu subhanallahi wa bihamdihi lan lay tekki. subhanallah ci gàttal mooy li yàlla man kenn mënu ko. tudd naa sell ak borom bi, lépp loo xamante ni ak wàññeeku la dafa sori borom bi, lépp loo xam ne ak matadi la dafa sori borom bi. borom bi mooy ki nga xam ne dafa mat as-sami' al-alim, mooy ki nga xam ne dafay dégg, dafay xam waaye dafay gis. waxoon nañ ni melantaan ba nekk ca guddi ga ca biir xeer wa di dox, tànk ya muy yëkkati di ko teg, yëngatu ba tànk ya yëngatu, sunu borom tabaraka wa taala ca kaw arasham ba ma nga dégg melentaan boobu tànkam yi na muy doxe. foofa la koy fekk it jox ko wërsëgam, ndax xam ngeen ne turam yu sell yooyu bokk na ci ar-Razaq, mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal jaam yépp. moom la ñëpp soxlaal te moom soxlawul kenn. moom mooy ki nga xam ne mooy contrôler asamaan ak suuf, te wala yauduhu xifzuhuma, te asamaan ak suuf ak contrôlem du ko rëcc. mooy ki nga xamante ni mooy wàcce taw yi, mooy ki nga xamante ni mooy saxal gàncax yi, mooy ki nga xamante ni moo indi jant bi ak weer wi, indi guddi ak bëccëg. kon subhanallah mooy ki nga xamante ni moo sàkk doomu aadama ci biiru yaayam, defar ko ay place yoo xamante ni moom moo fay toog di fa nekk, lekkam di ko fa fekk, waaye mu ko fay jële étape par étape ba keroog muy mat
mu koy génne ñun ñëpp comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe mu génne ñu ci suñ biiru yaay yi fekk xamuñu dara. kon borom boobu tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moom lañ war a sellal, moom lañ war a jaamu, waaye moom lañ war a ñaan, waaye moom lañ war a jullil, waaye moom lañ war a joxeel asaka ngir yàlla rek tax. lépp lu ñuy def dañ ko war a def ngir borom bi tabaraka wa taala, ndax moom rek moo ko yeyoo, ndax li fi nekk lépp moom moo ko def. kon subhanallah wa bihamdi ñu war koo sant it ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu defal. xéewal yi nga xamante ni in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha, bu ngeen doon wàññi xéewali borom bi tabaraka wa taala munu leen koo takk. xéewalu gis, xéewalu dégg, xéewalu wér, xéewal di dox, xéewal di wax, xéewalu lekk mu rees, xéewal bëgg koo génne mu génn, xéewalu mar naan waaye naan ba noppi mandi, waaye lekk ba noppi suur. kon yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala moo ko xéewaleel doomu aadama. xéewali doomu aadama yi nga xamante ni moom la yàlla def ci moom kenn mënu koo compter, ndax xéewal goo xamante ni sunu borom tabaraka wa taala da koo jox nit ki ñaara bala mu koo xam rek da koo ñàkk. lu mu tuut xéewal la goo xamante ni doo ci bàyyi xel feek tële woo ko wala feek ñàkkoo ko wala feek xawuta wàññeeku. boo demee bay sa gis wàññeeku ngay door a xam ne yow mi kat amoon nga xéewalu gis. waxuma laa nag gis boo xam ne dafa dem ba jeex ngay doog a xam lan moo doon xéewalu gis. wa kazalika naka noonu xéewalu dégg, wa kazalika naka noonu xéewalu xiif am loo lekk, waaye lekk ba noppi mu daal di rees wala nga daal di suur mu daal di rees nga am xéewalu daal di koy génne. waaye nga mar daal di am xéewalu naan waaye daal di yëg ne yow mi màndi nga, waaye daal di koy bëgg génne daal di koy génne. loolu yëpp ci xéewali borom bi tabaraka wa taala. xéewalu nalaw, am na ñoo xam ne bu ñu tëddee gu ñu nalaw da leen di të. xéewalu yeewu, am na ñoo xamante ni ñi ngi nalaw ba léegi mënuñoo yeewu. kon yooyu yëpp ay xéewal la yoo xamante ni in tauddu nicmatallahi la tuxsuuha, bu ngeen doon indi takk di wàññi xéewali yàlla yi du ngeen ko mën a takk. kon war nañu fuñ toll di wax subhanallahi wa bihamdi, du tudd yàlla di ko sellal di ko kañ di ko bàkk, waaye di ko sant ci mbooleem xéewal yi nga xamante ni dafa jaar ci keneen wala mu jaar ci leneen ñëw ci ñun, waaye ñu xam ne lépp ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyeekoo. ndax it comme niñ ko doon waxee lépp xéewal goo xam ne gépp dafa jóge ci keneen jaar ci ñun wala mu nekk ci keneen it dañuy xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jox kooku. te it bu ko neexee mu nangu ko jox ko keneen wala mu xaaj ko jox ko keneen, waaye mu baaxee la ko. kon war nañ koo sant borom bi tabaraka wa taala ci ay xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal. xéewal yooyu kenn mënu koo compter comme niñ ko waxee woon. kon war nañ di ko sant fu ñu toll, waaye di ko jaamu, sellal ko ci jaamu ga moom rek mu tax, moom rek ñu koy sellal. ndax it waxoon nañ leen ne jaamu yàlla dafa am ñaari charte yoo xamante ni benn bu ci yàqu rek jaamu yàlla googu day yàqu. muy jaamu ko ngir moom dong, doo ko def ngir keneen, doo ko def ngir ngistal, doo ko def ngir déggtal, waaye nga jaamu ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo, mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. nga jël ci moom copier ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxee ci julli, noonu lay valable ci mboolem jaamu yàlla yi. waxoon na ne sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme ni ngeen ma gisee mooy jullee. naka noonu mboolem jaamu yàlla yi dañ koy defe comme ni nga xam ne moom la ko doon defe. ndax yàlla moo wax ci alquran ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana, yonent bii ma leen yónni day roy leen ko wala am ngeen ci moom royukaay bu rafet. kon nañuy roy yonent bi ci mboolem sunuy jaamu yàlla. yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal. kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب.
بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكر الله يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.